santat yalla bu wéra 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 ñu ngi santat yalla bu wér may sant yalla di nuyu bëpp jigen bu tok fi président dencé fal di sa njit may sant di gëreum askanu sénégal may sant di gëreum wa diaspora ñi nga xamantene depuis bañu téyé président dencé fal vendredi ba tay nekku ñu ci jamm ñoo ngi woté téléphone ñu ngi yonne sen doole ngir rek président fiñ ko duggal ñu génné ko fa man nak dama yaakaar sénégal bir mi dañuy jouer film nak fekk ko xamanteni ci buntu ci yésam nga ko fekk nga kidnapper ko yenn ko yob lool dama bëgg xam ci jaay doole la bok wala ci lan la bok ñun ñi wax président Macky Sall fi ay ragal nekku ñu fi jigen yi and ak déccé fal xofu ñu tétu ñu tawu ñu rafu ñu te fo leen ñu woo dinañ leen fa wuñu déccé fal ba muy dem bop metti wu ko bañ yëngatuwul foofu mu ne dañu bëgg bu ko fa dara jot bu ko dara xoos te bu ko dara wok ñu ngi leen koy wax nag soxlawuñu ay nerve yu fekki déccé fal fee mu nekk di ko xoos wala dara ndax dara wokku ko dara metti wu ko bu ñu bëggee ku ñu tayle wala ku ñu jaay du fa njëga yaram boobu lañ koy def muy déccé fal kenn du ko laal ñun nag li dekk li deewoon dinañ ko dekkil mooy talaatay ndeer ñun jigéen ñu PRP yi ñoo koy yëngal ñuy wax président Macky Sall delloo si sa xel ta nga dellu ginnaaw nii nga jëlee woon réew bi jëlee woo ko woon nii ne da ngay sëgg bëri te doo jàkkaarloo kenn mënta nekk da ngay sëgg bëri te doo jàkkaarloo kenn mënta nekk li ma la waxoon démb moom laa lay wax tey Ablaye Wade bu demee woon nii Macky Sall doo toog ci bopp réew mi bàyyil jaay doole bi nga fi nekkee nit ñi mënuñoo boole xiif boole mar boole ñàkk dëkkuwaay boole coono ba pare ngay boole di sëcc sa doomu réew mi ci kaso yi loolu nag mooy jeex takk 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 ci mim réew bu ma delloo ci dencé fal kidnappé nga ko gor jaay nga doole jàmbaar jaay nga doole ku bëgg réew jaay nga doolem ku liggéey ci réew ñun nag dañu bëgg nga teg ci ko loxo ci nu mu gën a gaawee loolu ñu nga koy wax te suba bëgg nañ bu ñuy ñibbi ànd ak suñu président dencé fal ñaanuñu la saraxuñu la dañ ne nga def ko par force te ni mu gën a gaawee nga def ko yow président Macky Sall yow la ñuy wax man nag li may wax yow laa koy adressé ne waxuma Antoine Dion waxuma sa ñeneen ñoon ñoom mi mi touré waxuma ñooñu ndax mi mi touré ñun suñu taxaw sa xajul ci moom moom mi mi touré ñu ne ak moom ñaari bis mënu koo dajale tey nag li ñuy wax démb dama nekkoon ci naqar waaye tey dama bég li tax ma bég mooy jàmbaar la ñu jàmb démb ñu gis ko ba muy romb ci oto bi parce que nag gisu cet lañ ko gis ndax may nit ñu ñu gis ko jabaram fi ñu toog nii ba tey mënta gis borom këram ay doomam mënuñu gis seen bàyyi ay ñi mbokk ak moom nday ak bàyyi mënuñu gis seen rakk wala seen mag fi ñu yóbbu dencé fal xamuñu ko may wax ne dara bu mu ko xoos ndax nag buñ ko séxeek ay bandi capable nañ lu nekk bu leen ko figure bu leen ko jox poison te bu leen ko jox leneen loo xam ne bu génnee feebar da koy topp dara jotu ko te bu génnee dinañ ko xoolaat nag ndax na mu dëggee woon noonu la génnee dañu bëgg yow président Macky Sall nga delloo ci sa xel askan boo xamante ne foo jaar ñu ne wu foo jaar ñu ne wu nga xam ne yow sa mbir jeex na nit ñi ñoo la bëggoon mais bëggatuñ la ñoo la faloon ñoo lay folli te loolu dañu bëgg nga xam ko may dellu si ci waam femme PRP yi nga xam ne ay jàmbaar lañu booba tey lekkuñu naanu te duñu nelawu amuñu seen fay yal na leen yàlla fay ñuy wax ne président dencé fal amal na leen jukkat feeñu ko dugal du nekk bu la ndem de feeñu ko dugal Serigne Touba jaaroon na fa de moo tax ñun dara mettiwuñu te muy Baye Fall nag di ab taalibe moo tax foofu laa jaaree di woo Serigne si nañu xoolaat li ñuy def bu baax te jàpp ne ñun seen i doom lañu seen i sët lañu lu ëpp nag mën naa tuuru te Sénégal xamuñu ko fayu ki tooñ day tooñ ba pare bu ñu fayoo ñu ne ñun ñoo am problème yeeyu askan bi ñoo bëri problème te fekk du loolu fi mbir mi commencé fa góom bi di xonkee nañ ko lijjanti ba pare te fuñ koy lijjantee nag mooy ci président Macky Sall na arrêté na arrêté ñun nag dencé fal dañ koy bàyyi ci nii wala ñu bàyyi ko ci naa wala ñu boole ñu rey ñun ñëpp wala ñu boole ñun dëpp di dugal ñu ci kaso bi ñun femme PRP yi moom pare nañ pour loolu. maa ngi nuyu nag leader yi nga xamante ne ñoo nekk yeeyu askan bi yëpp
di len sante di len gëreum ci sen taxaway ñu ngi leni wax ne ñun fam PRP gis nañ taxaway bi ñu taxaw nuyo bi dañ koy tek ci loxo khalifa sall mu joxal ñuko ñep ci goor ñi nek fofu jigeen ñu koy jox suñu tata ay de mboj mu seddel len ñuko jigeen yep gis nañ choono yi taxaway waye dafa fekk decc fal duñ ko duñu bay ñu tayle decc fal duñu bay ñu tayle ko duñu bay ñu jaay ko duñu bay ñu saraxé ko lool duñ ko nangu tay duñ ko nangu suu ñun ku ñu gis xamne duñu ragal teppu ñu ragaluñu xofuñu dara ñok ñom ba decc fal di genn te suba li ñu bëgg moy decc fal ñu japp ko ci loxo and ak mom ñibiss ñew fi ci PRP lool lañ bëgg fiñ ko jappé won lañu bëgg délu ci man mënuma comprendre ñu melni kuy jouer prison break ñew buntu siège jambour taxaw fa ak seen fukki car nit ki wacc nga ni ko yob dugal ci auto yob ko ñuy wotante téléphone lu ne mu melni dañ leen jël leen ko yob lool la xamul ban ñun ban réew lañu nekk waye nak Macky Sall dama lay fatali sa doomu nday Macron du gis nga ni mu liñ ko def Macron du gis na ni mu liñ ko def nenañ nak xarit nak day walé ba ci waxit ak doxit mom nak dina ko wal wal bobu nak lañuy bañ na jakarlo yeewi askan bi te xamne yeewi askan bi xalé yi ñoo leen duggal ci seeni xol te dara du ko dindi ñun nak suñu liñu bëgg moy decc fal bi ngeen ko duggal yoonam la ci mu nekk président da ngeen koy raxas da ngeen ñuko duggal pour raxasal ñu da ngeen ñuko duggal pour raxasal ñuko pot ngeen koy defal non nak nak ku baax ku ne jaar nga fofu motax ñu ragalu ñu lool tétuñu lool dañu nak dañu ne anam bi ngeen ko fay teyé na nek anam bo xamné anam bu jaar yoon la anam bo xamné kenn du ko fa jox lu koy lor kenn du ko fa figure parce que nak dañu xamné nak capable ngeen lu nek nak da ngeen ko capable waye limay teje te diko wax ñoo ngi sante soxna président bu baax soxna su and ak dal su and ak tey ku régler waye nak lenn rek mom lañuy ñaawlu ku wara gis sa borom kër mëno ko gis lool dañ koy ñaawlu bu baax ay jégué ñaalem bu du ko gis mënuñu ko gis légui fan lañu dëcc président fan lañ ko duggal fan la nekk ñun lool lañu bëgg xam té ñun bu ne bo leen ñukoy délo na ngeen ñuko délo bu mu pat bu mu laago bu ko dara metti té bu dara wokk yarama ñun fofu rek lañuy waxé ak yeen benen bi may wax ci dund bu cher bi nga xamantene ñun jigeen ñi ñëpp ñung koy dëcc ku dem marché yaangi bëgg dé bo yobbo jundi wala ñaari jundi boy ñew do délo ci dara xol yi jeex na tak jigen yi sonn nañu Macky Sall pour ñu wax la ne dekk bi dara amu fi nit ñi xif nañu mar nañu raflé nañu liko italien di wax Macky Sall bay via Macky Sall fay piano sona estanko de té don ci man jaaré non ci lutti non ci ñenté Macky Sall sona estanko de té lool la bëggoon wax di len sen man na jigen yi lima len ñaan moy ñetti tacc yu tata ay dembo waxon dama bëgg ngeen rafetal ko ba mu sax limay wax jigen ni moy bu suba ci katanu yalla na ñepp ñew tribunal ñu ngi fay xaar jigen yépp bu kenn nek yoni café yépp ñu ko fay jaay naan leen ngeen ñew taxaw jappalé ki nga xamantene motax yewu askan bi neurmelu lepp luy liggéey ci yewu askan bi lekul nanu teddul deful dara moko liggéey ñun nak yeen fam PRP ni ngeen takko ñew ñoo ngi leen koy ñaan suba na ñepp ñewé non nañu jakarlo ak Macky Sall xamne ko decc fal ay jambar ñoo nek ci ginaaw ñiko bëgg ñoo nek ci ginaaw ta nak ñu xam fa mu jëm ñom xam nañ ni amuñu ñaar nga vite président Macky Sall nak ñiko wul amuñu leneen lo xamantene ne melna ne président bëgg nañ ko nak ñoo koy ut bor bu nek diko pisé bor bu nek waye mom dedet bi daw yaram ak amul pri kenn mënu ko jëndal benen bi mom amna ko xamne dama ko bëggoon wax tuuti bëgguma ci won sax wax mu yang ko ba jëtar yang ko ba jëta rek damay laati yow tuuti may len ma tuuti rek parce que yang ko ba dañ ko xam bok ak mom fiñu nekkon mom yaakar na bu fekke dafa nek ministre amna leneen lo xamantene waron nako def jox nañ ko suñu essence jox ko suñu auto jox ko ay garde du corps askan bi la waron defal waye di tontonte ak dag sa te ñu soxlaw ju lool ma ngi wax sama gaay ñu ngi mer parce que waruma ci wonul ko di la may buzz yow mom dañ lay sétan rek mais lima bëggoon wax sa mënuma ko parce que gaay bëggu ñu wax ci yow donc kon fi lay yemalé cadeau bi di leen sante di leen gëreum